salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum patriote maa ngi leen di siyaar ka si nekk si ma di la jox sa wàccuwaay di leen wax ne rek combat bii nga xamante ne moom la ñoo mëne nii gagné nañu ko ba pare. Combat bi c'est déjà gagné. Ka nekk si dëgg nag wóor laa la tiit wóor laa la ragal Ousmane Sonko li nga xamante ne tey gi mu ngi ko dunda dernièrement nii ala rawati fu mu nekk. mën naa wax ne yàlla buy defar day mel ni ku yàq ndaxte am na nit ñu am tur tey ñu siw ñu baax avant ñu yëgg fi mu jëm jaar nañ foofu lii damaa jàpp ne lu ndaw la lu ñëw su diggante Ousmane Sonko waaye man Mbaye Mandaw la ma leen yàgg wax ka nekk si dëgg walla ragal te combat bi incha allah dinañ ko mëne pour libérer le Sénégal bu soobee suñu borom Sénégal dana tegu si yoon par force incha allahu rabbi ujatu wa jabalu Sénégal dina tegu si yoon dina tegu si yoonu développement bu fekkee ne loolu moo tax kuñ jekk su ñun tëj ñu ñu di leen éliminer li si kanam rawul kat dañ dem